salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci dëkk Dakar Ndakaaru embouteillage yi coono mu ngi lay jàpp ginnaaw ba nga wàccee sa bërëbu liggéeykaay yaa ngi jël sa oto nag pour ñibbi mais balaa loolu da nga ni xaarante jaar fële sa supermarché bi pour am loo jëndaale pour yóbbul ko sa njaboot nga gaare sa oto wàcc vérifier ko yaakaar ne lépp wóor na xooleen bu baax parking bi ñu ngi fii ci Yoff à première vue dafa nekk benn parking boo xamante ne wóor na amul dara loo xamante ne mën na fay xew waaye li ñu di gis tey master class ci wàllum sàcc bu organisé si lu matul ci juróomi seconde rek benn kilifa dina ñàkk léppam ordinateur am xaalisam waaye li gën a yéeme passeport am ak permis international am guys mbir mi yéeme na nag nekkul am sàcc boo xamante ne dañoo tëj vitre oto bi waaye dañoo utiliser benn technique bu silencieuse invisible textile technique boobu su fekkee ne xamoo leen ko soo leen ëttu yeneen nekk les procès na li dem seetaani vidéo bi ngir tirer ci ay leçons mais balaa loon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo te ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. Milma yi nii nañ reprendre dès le début ñoo ngi 18h26 xooleen bu baax écran bi gis ngeen ci digg bi am na benn SUV noir buy gaare ci li tax muy gaare fii mu di dafay ñëw def ay courses ci supermarché bi mais lu mu xamul mu di ci parking bi dafa am nit koo xamante ne moo ngi koy xool kooku koy xool nag ab sàcc la repéré na ko moom ngeen di gis nii en image moo sol t-shirt bu noir bi ak jean bu bleu bi ginnaaw ba mu repéré cible bi dafay yor téléphone am bi mimé que ne dafa am ku muy waxtaaneel en même temps moo ngi dox jubali ci oto bi doxin bi nag doxin bu tey la dawul dafay dox ndànk pour bañ a attirer attention bi ginnaaw bu mu gisee ne cible moo ngi wàcc ci oto bi ci lay waaxu tuuti pour jëm ci côté passager bi ci portière bi côté bu mu nekkee angle mort la pour victime bi pour mu gis ko il va falloir mu gëstu mais malheureusement dans notre cas waa ji gëstuwul et là yéen yi gis ginnaaw bu mu nekkee ci côté portière bi ci lay ubbi porte passager bi ci ginnaaw lan moo tax muy def lu mel nii li tax loolu nag psychologie la ak mécanique instant bi borom oto bi di tëj buntu bi sàcc bi muy ubbi porte bi ndànk borom oto bi du gis ne portière bële ubbeeku na ginnaaw boobu borom oto bi ba mu exécuter action boobu dafay utiliser télécommande am pour verrouiller oto bi normalement ci cas yi nii dafa war a dégg bip ou bien dafa war a gis faaru oto yi clignoté mais malheureusement loolu amul chauffeur bi mu verrouiller oto bi dafay indi benn erreur ci système de bord bi yor sécurité oto bi moom bàyyiwu ci sax xel ci la daal di dugg ci supermarché bi laissant kii di sàcc bi mu mën a exécuter plan bi nag moo di mimi dafay waxtaan téléphone en même temps ci lay ubbi porte derrière bu mu jotoon entre ouvert tuuti ci la daal di récupérer lii di ordinateur yi papier yi ak xaalis bi ginnaaw ba bu mu exécuter plan bi ci lay lancé lii di troisième phase bi mooy extraction bi mooy nan lay def ba génn ci oto bi ba dem loolu nag plan bi c'est clair dafa am benn complice boo xamante ne dafay ñëw gaare ci ginnaaw oto bi pour mën koo permettre mu mën a quitter lieu yi yéen a ngi gis à quelques secondes waa di génn na ci oto bi daal di yéeg ci kaw moto bi pour quitter les lieux alors na ngeen di def pour jéem protéger wu ci genre de situation yi nii
pour voltiger wu nag moo di à chaque fois di leen vérifier ndax seen oto verrouillé na bien que su fekkee ne bës ngeen bouton bi ñëw den si portière yi ngeen xëcc ngeen xool te aussi dee leen xool à côté su fekkee amul kenn koo xamante ne dafay traîner même su fekkee ne yéen ngi si biir bâtiment bi fexee leen a am visuel si seen oto parce que gars yi opportunité yi mel nii dañuy wër beneen bi moo aussi temps yi ñu ngi commencé gis ay système yoo xamante ne gars yi ñoo ngi koy utiliser loolu nag moo ngi tudd jammer nag ab boulier électronique na boo xamante ne gars yi moom nañuy utiliser ana bi ñu koy utiliser c'est simple dañuy taxaw xaar koo xamante ne dafay verrouiller oto bi et ça bu muy bës bouton bi pour verrouiller oto bi ñoom en même temps dañuy bës seen télécommande pour que mu désynchroniser brouillage bi dana am impression que ne oto bi verrouillé na mais oto bi verrouillé wul matériel bi moom ngeen di gis nii nañ dem seetaani vidéo bi kii nii dafay témoigner dafa am kenn koo xamante ne da koo jàpp mais dafa mel noonu. sama gars yi bëggee naa leen appareil bii de dama ko nangu léegi ci benn waay ndax damaa gaare sama oto di ko verrouiller yaakaar naa ni verrouiller naa ko ba dem taxaw nekk te waaje activé na appareil bi ba mu brouillé caabi bi oto bi tëjuwul. malheureusement pour lui nag bi muy ubbi maal bi fekk man maa ngi koy gis si laa daw fekk ubbi na maal bi ba jël sama sac mais demul may alerter nag ñu ciy bàyyi xel ndax lii mën naa toroxal nit lii bu fekkee ku sa oto am xaalis waa ji ñëw jege oto bi taal appareil bii boo jàppee ni tëj nga sa oto tëjoo ko booy dem mu lay toroxal. loolu moo tax nag ma vidéo ko ngir dugal ko nit ñëpp bàyyi ci xel képp kuy tëjati sa oto assuré wul que ni yow sa oto tëju na balaa ngaa dem ndax lii moom mi ngi may door a dal te xam naa ni mën naa dal ñeneen kon nag nañ ci bàyyi xel képp koo xamante ni yaa ngi tëj sa oto assuré wul que ni oto bi tëju na balaa ngaa dem ndax lu ko mooy ñii buñ la jegee genre yi ñii buñ la jegee ba téye ko ba activé ko sa oto du tëju te bu tëjuwul nag moom mën nañ laa toroxal wasalaam. Melu baa ngi nii nag vidéo bi il arrive à son fait ñu ngi ni ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi tey ngeen partagé ko pour ñëpp mën see jàng si ce ñoo ngi waxante ba beneen suñ beneen jàngat sur 221 Dakar.